bismillah mustafilun fahilun mustafilun fahilun mustafilun fahilun mustafilun fahlun Cheikh Abdou Lahad am ngay ndam ngir sa jëf ji daal yaakaar ju réy ja sa baay ngir moo la jox bépp xaal matal nga yow sab liggéey jëfal sa baay ba mu bég soo yaafu son fu nu jëm waat naa ne yaa rëy naal yaa njëkk a xëy laxasaay dëgmal sa baay ne ko jàkk dëkkam bi Tuubaa nga jóg fas yéene doon baay faal aaya fi tux ak sabar aaya fi naan tere poon mboolem lu bon nga génne foo gis lu bon wut gaal mboolem fu bal yaa taxit Tuubaa gi nag amu fi gendarmerie yaa ko def foo dóor sa xepp def ŋaal aw fit wu rëy ak njàmbaar nga boole woon ñeme lool baatin bu rëy nga xamit Baay Laat magi Baay Saal yaa tabaxal far sa baay kàggu gu rëy làqi fa quraan ja ak xasidaam foofa rëyit nib maal baxin Abdou Lahad yow yaa fu soo gàlle woo yow seddu nga fàtte woo sun géej gi yaa rëy mbaal sak feeñ la Bamba waxit yaakaar ju rëy ja mu xam yaakaar ji mooy li nga def bégloo nga daam fépp daal ma Samba Tuure taxaw lul Mustafa julli ca xéewal gu doy sax fa moom ñam àndaloon xam xaal